What up sama guy maa ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen dalalaat ci PolyglotHouse waaw saa su nekk rek di am mbégte ñëwaat waxtaan ak yéen comme bii ñu passé leçon bii ñu passé bu anglais bi ñu ngi ci doon wax likes comme boo bëggee dara noo koy waxee tey dañoo ñëw indi yeggali bi maanaam boo bëggul dara xam nga noo koy waxee muy dislikes ok kon tey waxtaan wi ci loolu lay aju xam nga bu ko defee rek comme ni ma koy faral di waxee rek balaa may commencer ñu gën a jàpp rek bañ a bàyyi te ñuy faral di baamtu bi ci la lépp nekk amul beneen secret waaw loolu dong la kon ñu dugg ci liggéey bi. I don't like bëgguma waaw kon bu ngeen xoolee leçon bi ñu passé I like mooy bëgg naa I don't like bëgguma kon coppite gi ci am fii mooy don't kon mooy nekk négation bi ci phrase bi mu ñu expliquer nii comme boo bëggee wax loo xam ne bëggoo ko don't bi da ciy feeñ I don't like ok I don't like bëgguma kon ñu xool exemple I don't like fish I don't like fish bëgguma jën fish mooy jën bëgguma jën waaw bëgguma jën I don't like fish waaw I don't like to drive bu la neexee tamit nga ne I don't like driving comme ni ma leen ko expliquer woon ci leçon bi passé bu amee to drive lay doon doo am ing waaye bu fekkee amul to bu boobaa ing da ciy ñëw I don't like to drive wala nga ne I don't like driving bëgguma dawal maanaam dawal neexuma She doesn't like dancing. She doesn't like to dance. Bu la neexee. She doesn't like to dance. boo xoolee fii ci phrase bi au lieu ñu utiliser don't doesn't la ñu utiliser li ko waral mooy she mooy maanaam moom ku jigéen ki bu dee he tamit moom ku góor ki wala bu dee it loo xam ne mala la wala loo xam ne mbir la daal moo xam ne amul bakkan tamit wala mala it lay doon kon bu dee ñett yooyu he wala she wala it boo ko bëggee wax ci négation bi doesn't nga utiliser mënoo utiliser don't mu ngi dem ci bu dee I comme ma ne man wala yow you wala ma ne ñun wala ñoom bu boobaa nga utiliser don't ok I you we they jamono jooju nga utiliser don't waaye bu dee he she ak it doesn't nga utiliser kon ñu bàyyi ci xel she doesn't like dancing moom bëggul fecc my brother doesn't like coffee my brother sama rak maanaam rak bu góor brother mooy lakk bu góor sama rak waaye wolof du naan sama rak bu góor maanaam du ci yegg sama rak bëggul café my brother doesn't like coffee comme boo xoolee fii tamit doesn't la parce que sama rak my brother mu ngi mel ne he ok comme nga ne moom mën nga ne sama rak bëggul café wala nga ne moom bëggul café my brother doesn't like coffee sama rak bëggul café I don't enjoy enjoy comme ni ma ko waxee woon mooy bége dara du ma bége wala mën nañ ko tekkee neneen ci wolof waaye buñ duggee ci exemple dinañ ko gis du ma bége I don't enjoy wala bégewuma they don't enjoy football comme ni nga ko gisee mën na sànq nee naa leen they don't lay àndal they maanaam ñoom don't enjoy football ñoom du ñu béggee football
okay they don't enjoy football. They don't enjoy football. ñoom duñu bëggee football. They don't enjoy football. I don't enjoy walking. I don't enjoy walking. I don't enjoy walking. Bëggewuma liggéey wala duma bëggee liggéey. Duma bëggee liggéey. I don't enjoy walking. Duma bëggee liggéey wala bëggewuma liggéey. waaw I don't enjoy walking. I don't enjoy walking. boo xoolee fii tee bi terminé don't ak enjoy bi dañ koy boole. I don't enjoy walking boo ko waxee muy gaaw. I don't enjoy walking. liaison comme ni ma ko doon expliquer ci groupe Telegram bi. My mom doesn't enjoy cooking. My mom doesn't enjoy cooking. My mom doesn't enjoy cooking. comme boo xoolee fii tamit my mom mooy moom maanaam sama yaay jigéen la kon ni ma la ko waxee woon sànq she du moins she jigéen lay représenté moom ku jigéen ki. My mom doesn't enjoy cooking. My mom doesn't enjoy cooking. sama yaay duy bëggee togg. waaw duy bëggee togg. My least favorite. My least favorite. My favorite mooy sama taamu. My least favorite mooy li ma gën a ñàkk a taamu. mooy li ma taamoo di sama taamoo di maanaam boo amee looy taamu li ci mujjee maanaam li ci yées ci say taamu. My least favorite. waaw li nga gën a ñàkk a sopp. waaw my least favorite. Sadio Mane is my least favorite football player. Sadio Mane is my least favorite football player. maanaam Sadio Mane si football kat yi moom laa ci gën a ñàkk a taamu maanaam mooy sama taamoo di. xaw ma ndax taamoo di jub na ci wolof wala déet bu fekkee jubul tamit bu leen kii ngeen wax ma ko ci commentaire yi comme ça ma mën a xam nuñ koy wax exactement waaye jàpp naa ne noonu la. Sadio Mane is my least favorite football player. Least favorite football player. Sadio Mane mooy sama taamoo di ci football kat yi. Your least favorite color is white. Your least favorite color is white. Your least favorite color is white. Wirgo bu weex mooy sama taamoo di. keroog doon naa laajte nu ñuy waxee couleur ci wolof am waaju baax ku ma ko expliquer ci commentaire yi mu ne wirgo mooy couleur maa ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. waaw noonu rek laa ko bëggee comme ni ma ko waxee sànq parce que nit moom xamul lépp ñun ba léegi ñu ngi jàng quoi waaw même anglais bi sax dañ ciy def erreur. saakantuma laak wala boo xam ne tamit jànguñu ko maanaam kon nag képp koo xam ne dégg nga ci loo xam ne du noonu wala dara suñu njuumte la ak suñu ñàkk xam rek moo tax waaw. Your least favorite color is white. wirgo bu weex mooy sama taamoo di moom laa gën a ñàkk a taamu. Our least favorite dish in Senegal is ceebu jën. Our least favorite dish in Senegal is ceebu jën. togg bi ñu gën a taamoo di fii ci Sénégal mooy ceebu jën. loolu dama ko def exemple nii rek waaye du dëgg Sénégal moom ci kër goo dugg yaakaar naa ne ceebu jën mooy jël première. ceebu jën Penda Mbay. Our least favorite dish in Senegal is ceebu jën. waaw comme ci leçon biñ passé tamit maanaam xeeti bañeel yi mën naa am tamit ay degré mën naa am bu gën a am doole mën ngaa bañ dara nii rek bëggoo ko quoi waaye terewul mooy loolu parfois nga mos ci waaye am na loo xam ne moom da nga koo bañ quoi maanaam bañ ba nit ñi xam ne bañ nga ko xam nga boo ko gisee rek nit ñi gis ko ci sa kanam waaw kon boobu degré boobu mënta bokk ak loo xam ne da nga koo kii nii rek quoi maanaam bëggoo ko daal waaw kon ci loolu la ñuy ñëw boo ko bëggee wax noo koy waxee. I hate.
dama bañ wala bañ naa dara xam nga dama bañ sangam I hate something for example nañ dugg ci exemple comme ça ñu mën a xam nuñ koy jëfandikoo ci phrase. Modou Ndoye hates fried chicken. Modou Ndoye hates fried chicken. Modou Ndoye hates fried chicken. Modou Ndoye dafa bañ ginaar gu nu saaf. Hates boo ngeen xoolee fii tamit am nga phrase yi ma njëkk a dugal mooy mi nga xam ne I like wala I don't like boobu noonu don't bi mooy indi négation bi waaye fii baat bi ci boppam hate ci boppam moom dafa négatif ba pare maanaam loo xam ne kiiwul négatif na moo tax te anglais du boole ñaari négation xam nga tey boo bëggoon a dugal fii don't mënta nekk grammaticalement c'est incorrect xam nga hate bii si boppam moo tënk loolu lépp si biir moo tax boo nee Modou Ndoye hates fried chicken mooy wane ne daf ko bañ maanaam dafa bañ ginaar gu ñu saaf xam nga waaw. My father hates animals. My father hates animals. My father hates animals. My father hates animals. Hates animals. Hates. My father comme ni ma la ko waxee woon he moom maanaam bu dee góor. My father sama baay dafa bañ ak jur. Hates. kon doesn't bi comme ni ma leen ko doon waxee sànq xam nga am nañ don't am nañ doesn't boobu s ba fa nekk moom ngay gisaat fii ci hate bi moo tax mu doon hates parce que troisième personne singulier la. My father hates animals sama baay dafa bañ ak jur. xam naa ne grammaire bi dinañ jéem a xool tamit ni ñuy def pour di ci indi ay leçons yu ndaw yoo xam ne dinañ ci expliquer yu ndawaan yi quoi comme ça tamit mu mën a leer seen bopp comme ça boo gisee phrase mu def nekk fii mel fi nii dem fële mel na le nga bañ a jaxasoo quoi xam nga waaw mais dinañ jéem a xool parce que grammaire ci boppam moo doon loo xam ne dafa maanaam dafa soof daal dalay taayalloo moo tax du may faral di bëgg di ko jàngale waaw mais incha allah dinañ xool lu ñuy def pour jéem ko dugal ci bagage yi ba nga xam ne ku ko bëgg a ku ci kii tamit teewlu tuuti rek di nga ci mën a comprendre incha allah. My father hates animals. sama baay dafa bañ ak jur. I hate crying babies. They give me headache. I hate crying babies. They give me headache. I hate crying babies. Babies mooy xale liir wala xale bu ndaw a ndaw waaw lu tuuti xale yu tuuti maanaam liir wala toll ci ay raam ak dox ak yooyu noonu ay babies ok. I hate crying babies. They give me headache. Head mooy bopp headache mooy bopp buy métti dama bañ jooy liir day métti sama bopp kon kooku xam nga bañ na ko parce que saa bu fekkee ne loolu day métti sa bopp moom bañ nga ko ba muy métti sa bopp kon bañ googu bokkul ak boo xam ne da nga na I don't like rek maanaam bëgguma ko daal waaw. I hate crying babies. They give me headache. waaw kon sama gars yi loolu la woon guddul waaye yaakaar naa am na solo comme ko leçon ba le passé expliqué woon nañ ci boo bëggee wax dara noo koy waxee yan moo ngay utiliser ak yooyu noonu yëpp moo taxoon tey tamit yoon la ñu indi bi nga xam ne boo bëggul dara waaw noo koy waxee noo koy expliquer bu fekkee ne tamit am na dara loo xam ne leeru ci rek incha allah wax leen ma ko ci commentaire yi wala ku ci yor sama numéro wala nga nekk ci groupe telegram bi boo fa bindee wala loolu lépp incha allah dinañ ci indi leeral. parce que groupe bi tamit am na leçon yi ma fa dugal yoo xam ne ñun commencé nañ njàng mi foofu am na gars yi ñu ngi ci kii tamit kon bu fekkee boo ko fa woon tamit yoon la nga dem dinaa bàyyi description bi link bi ci description bi tamit comme ça boo bëggee bokk boo fa cliquer rek incha allah naa ko bàyyi ci suuf vidéo bi boo fa cliquer rek na la yóbbu boo defee tamit nga mën di jariñu ci leçon yi ñu fay dugal incha allah waaw parce que xaw naa am wuute tuuti ak li ñuy def fii nii waaw mais boo fa demee incha allah di nga xam nu muy doxee waaw kon loolu la woon bu si fekkee ne abonné woon tamit wala daawoo partagé dee leen partagé vidéo yi waaw noonu da ngeen ci mën a jàppee waaw bu ngeen jàppee si partagé yi ma jàpp fii rek mu dem sinon damay taayal man tamit daal di bàyyi non damay tooñ rek ja ngeen jëf